bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy saytaan yëpp te di leen siyaara di leen ndokkeel di leen nuyoo fii ci jumaa ji bu ngeen gisee image yi ak jataay bii ñu nekk ngeen xam ne ñu ngi ci waajtaayu dundal guddi gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax tey jii la ci guddi gi ni ñu leen ko waxee woon nag ci appel bi ak en première yi ak waxtaan yi jiitu yëpp daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk jumaa ji ñu am ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa ànd ak daayira Rawdu Rayaahiin ngir dundal guddi gàmmu fii ci jumaa ji ak penc mi mu doon loo xam ne nag bokki taalibe yi nekk ci dëkk bi yëpp dañuy génn ñëw fi di ko ànd ak ñoom ak lenn sax ñi nga xam ne dañuy jóge ci yeneen dëkk yi di fi ñëw ci waajtaay bi nag ni ngeen ko gisee programme logistique bi gis nga ñu ngi nii ci base bi noonu tamit ci lañ ko waajale ci commission yi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ñëpp commission yëpp noppi nañ bi ci njëkk muy wàllu culture muy lu aju ci wàllu njàng mi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee muy njàng mi ak bernde yi ci wàllu ay ñam ak ci ay suukar ak ci mi àndal bu dee ci wàllu njàng mi kuréel yi nga xam ne ñoo war a jàng ñoom ñëpp noppi nañ muy kuréelu jës bu ak mooy bu Muxaddamaat bu dee ci wàllu barsan bi sëriñ Ahmad Bari yu Mbàkke sëriñ Afia Buso ak sëriñ Abibullahi Jatara nga xam ne ñoom ñoo koy jiite ñoom it noppi nañ ci seen wàll bu dee wàllu ñi nga xam ne ñoo yor diiwaan yi ak alxuraan ji ñi seddale ñoom ñëpp it commission yi koy war a yor ñoom it seen liggéey waaj nañ ba jekk incha allah noonu tamit la waa commission organisation ñoom it jekke fii mu ngeen wax ak yéen gis ngeen ne ñu ngi ci seen liggéey ñoom it di def mise à place bi ni nga xam ne ni lañ war a séparer nit ñi ni ñu war a toogee ak génne matériel bi ci war a dem ak waajal bernde yi fan yi yëpp ñu ngi ci nga xam ne daanaka mën nañoo wax ne li ñuy lakk ci ay beñe wala ay gâteau yu demee noonu daanaka kenn mënu koo misaal nga xam ne kon semaine bi yëpp ñu ngi ci. noonu tamit la ñuy waajale bernde yi bi sukkarin aw laxam yi moo xam ci bernde yi ndawal la ak ay ñam yu saf sukkar ak yooyu yëpp ñu ngi ci. kuréel yi nga xam ne ñoo koy war a séddale tamit ci góor ak jigéen yooyu yëpp it ñoom it jekk nañ ci ngir bu noppee ñu jublu ci seenub liggéey. commission communication tamit ni ki noonu gis ngeen ñi ngi installé son bi di installé écrasien yi ak lu aju ci wàllu audiovisuel bi fépp foo xam ne caméra war na faa nekk ba nga xam ne daal incha allah balaa 20h balaa 18h sax laay wax lépp dana noppi incha allah su ko defee nag programme bi dëgg-dëgg mi ngi war a tàmbali 21h bu ñu sëlmalee gee dana am ay jàngkat ku mel ne sëñ Bolle Mbay ku mel ne sëñ Cheikh Gay May ñoom danañ ubbi njàng mi bu ñu demee nag ba 23h30 incha allah ci la ñu tàmbali waxtaan wi Serigne Sam Bousso Abdourahmane moom moo koy def minuit et demi nag bu ko defee njàng mi daal di tàmbali njàng mi nag bu xasee tàmbali moom du dakk ba fajar incha allah loolu lépp nag day ànd ak ñuy sotti parfum yu neex di sotti ay laj koloñ di indi bernde yi saa su nekk muy ñam yi ak ndox yi ak yëpp kon ñi ngi daal sensibiliser ñëpp di leen séntu ñu ñëw te ànd ak i teggin te moytu jaxasoo bi sol col gu yiw bu ñu agsee kenn ku nekk suñ dee jàng barsan bu ñuy wax atrillahuma xabrahul karim bi arfin sasin min salatin wa taslim soo ko mënee nga aw ca kaw boo dee góor bu dee jigéen nga wax ndànk te jàng alquran ak xasida ngir dundal guddi gi niñ ko daa defee séntu ci yërmande yàlla ndax malaaka yërmande yi dañuy wàcc séntu ci njëggalul sunu borom ndax ku dundal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaquduna lil jannati la Sëriñ Tuubaa wax